dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi décision conseil constitutionnel ba daal dinay génn mujjee na nag annulé li nga xam ne nag moom la président Macky Sall bëggoon a def maanaam décret boo xam ne dafay annulé élection yi waroon a am le 25 février. conseil constitutionnel nag boobee décret daal di nañ koy annulé ak la ñu voté woon assemblée nationale loolee lépp nag daal di nañ koy annulé xamle que ne nag kon yile élection dafay am ni ko président Macky Sall bëggee woon lu ni mel du am lu ni mel nag tax na ay jàngat sax daal di na si juddu que ne yile élection est-ce que dina mën a am le 25 février ndax kat campagne yi ni mu waroon a ameewu ko. lenn si candidat yi ñu si bari jotuñoo def seeni campagne ndax date 25 février bi ñu annulé woon moo tax ñoom nag ñu mujjee woon taxaw di néganiku kon nag loolee nag est-ce que dina mën a jur ñu daal di amal yile élection si date 25 février bu ni mel loolu nag dina jur ak maanaam njàqare ndax kat nag diggante bi sax est-ce que métuwaay yi nga xam ne nag war nañ ko mën a jël ba daal di amal yooyee élection le 25 février est-ce que nag daal di nay yemb am déet loolu lépp dinañ si dikkaat ak ay leeral yu gën a am solo waaye daal li nga xam ne nag daal dinay am mooy conseil constitutionnel daal dinay dàq la nga xam ne kii di président Macky Sall bëggoon na ko muy dàq yi la élection le 25 février moo nekk daal xibaar bi nga xam ne daal daal dinay jàmp loolu jamono bii nag débat yi ma ngay commencé juddu lépp dinañ leen ko dégtal ak ay information yu gën a leer kon daal élection présidentielle 2024 yi ñu bëggoon a dàq bala mois de décembre loolee moom dootul mën a amati le 2 avril daal kon kii di président Macky Sall moom dootul nekk président bu Sénégal loolu daal moo nekk li nga xam ne nag moom la conseil constitutionnel nag daa di tëral.